والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين والشهر رمضان مباركا للمؤمنين وحبيبا إلى قلوب العارفين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيد الوجود والسبب في كل موجود. أصلي وأسلم على الفاتح والخاتم. أصلي وأسلم على نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعمي. هو الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتحمي. فاق النبيين في قلق وفي قلق ولم يدانوا في علم ولا كرم. أصلي وأسلم على المصطفى. أصلي وأسلم على الهادي. أصلي وأسلم على البشير النذير وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. mbokk julli ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo wax ci alquran ju màgg ji alquran bu tedd bi alquran bu leer bi alquran bu dëggu bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi lay laaj benn question tontu baa ngi nii yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi saxaaba yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko bëgg nañoo xam weer wi léegoo léeg mu fenk léegoo léeg mu nëbbu bëgg nañoo xam daal weer bi lan mooy liggéeyam ci islam bi lan mooy liggéeyam ci ñun alquran di la jàngal ne la kon laaj question dagan na ci diine parce que saxaaba yi buñ nekkee ak yonent bi lu ñu xamul dañuy ñëw laaj ko ñoom duñ noppi gis nañu weer wi di fenk di suux yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen tëral programme ñu ne ko waaw mbiri weer yi bëgg nañ la ko laaj yàlla ne ko wax leen ne mooy tax ngeen xam seen heure yi jaamukaay yàlla yi parce que weeru koor du weer wu la neex nga oor ko yàlla farataal na ci yow nga oor benn weer waaye def na la mooy weeru koor shahru ramadan kon donc liñ bëgg a leeral ci point boobu mooy yàlla moo limité yàlla moo ne commencé leen fii am leen fii qul hiya mawaqitu linnaasi aussi ci ngeen di xam ne période aj dugg na ci la jigéen di xam seen mbaax heure bii nangam heure bii nangam ci la ñuy xam heure bi ñu war a bay préparer leen ñu góob parce que weeri bay mi ngi waaj a ñëw kon yàlla organiser na islam bi organiser diine ji wax ne weer yi shahru ramadan ci la ñuy óor weeru koor saxaaba yi ba léegi am na lu des seen bopp yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën leen ko leeralal mu ne leen waaw ñu ne ko waaw suñ duggee ci weeru koor nag te weer wi léegoo léeg mu nekk 30 léegoo léeg mu nekk 31 léegoo léeg nu ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi leeral alquran leeral na yonent bi ñëw gën a leeral parce que wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi dañoo wàccee ci yow alquran pour nga leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne bu ngeen di oor xool leen Shaaban ba gis weer wi su fekkee dafa niir bu niiree asamaan si lëndëm gisu leen fa akmilu salaasina ngeen matal 30 jours yi rek kon islam atteem yépp leeral na ko waaye léegi lu waral xëccoo bi commission baa ngi fii di wax na lii yàlla wax na ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mbooloo mi ànd il faut ngay reculer yàllaa ko ko wax
ne ko da nga nangu loo xam ne waroo koo nangu waaye boo rëyee mënoo tàllal diine ci léegoo léeg innocent yi del ànd ak ñoom pour bañ a féewalee mbooloo mi boo xoolee taarix yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëkk ni li ci lu bëree bëri yonent bi taxaw na ñuy bind benn contrat waa ji ne ko sa nomination du ma ko ci dugal Muhammad rasulillah mu ne waa ji ne ko noonu faala rasulillah yi parce que man su ma gëmoon yow yonentu nga man du ma xëccoog yow saxaaba yi taxaw bëgg a wax mu ne noonu daf leen nànk gannaaw lii mooy indi jàmm daf leen ko islam di la jàngal mu ne la sëriñ nga am nga mbooloo am nga kaddu léegoo léeg benn dof ñëw def benn affaire nga ànd ak moom parce que dañ laa wax ne weeru koor dañ ciy taamu mbooloo mi benn nit su jógee woon fële ci àll bi ñu gis ne weer wi imam bi weddi ko ne nañ ànd ak imam bi parce que foofu yàlla dafa jox imam bi kaddu imam bi nga xam ne mbooloo mi dañuy topp ci moom xalifa bi nga xam ne mbooloo mi dañuy topp ci moom sëriñ bi nga xam ne mbooloo mi dañ ko gëm foofu islam def na la nañ déglu kan nañ déglu imam bi ki amee kaddu mbooloo mi léegi mu ne ki am kaddu mbooloo gi lu tax mu amee ko ñu ne kaddu islam la amee léegi nag moom na roy ci islam na roy ci yoon bi salaat na ma des weeru koor li ci gën li islam wax mooy ñu ne Sénégal yëpp ñoo orandoor Sénégal yëpp ñoo orindoo ñun loolu lañ bëgg ñun sénégalais yi bu ñu suñ kilifa yi jàppalee léegi nag islam ne la yow kilifa gi léegoo léeg il faut nga yoxamal kuréel yi dañoo bëri soufisme maa ngi fii ibaadoo ngi fii nangam ak nangam léegoo léeg ki gën a am xel nag mooy ki nga xam ne day xool waa ji léegoo léeg mu topp ko ci loo xam ne dafay bëgg a dajale mbooloo mi yàlla mu ne ko yow laa àndal parce que yaa ngi def li ma bëgg parce que wàccee naa la diine boo xam ne dama laa wax ne la wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu mu ne bu ngeen boolooyee yërmaane gi ci lay ëpp ci lay gën a kontaan man yàlla kon affaire yi weer wi yàlla wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba na lu mel ni ajuma bi mujj ci Shaaban comme ajuma bi ñu nekk nii li yonent bi waxoon rek la ñuy leeral léegoo léeg ki la jottali yow mën nga koo gën a dégg wax ji waaye wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn wax mënatu koo féetee kaw parce que mooy professeur bi nga xam ne moo jàngal ñi xam ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba na ki nettali xutba gi mooy Salmaan al Farisi Salmaan al Farisi boobu nga xam ne moom la ñu waxoon ne mooy dicté yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla tontu leen ne leen déedéet wa laqad na'lamu annahum yaquluuna innamaa yu'allimuhu basharun lisaanu alladi yulhiduuna ilayhi ajamiyun ngeen ne yonent bi Salmaan a koy dicté Salmaan déggul arab te yonent bi arab lay wax Salmaan boobu nag moo soloo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba na ci feema Shaaban lu mel ni ajuma ji lii la wax nee na yaa ayyuhan naas yéen nit ñi qad adallakum shahrun azim nee na weeru màgg keral na leen weeru màgg jege si na ci yéen keram fenk na nee na weeru màgg wi keram fenk na sallallahu alayhi wa sallam xam nga azim bu ko islaam waxee mooy lu màgg léegi waxu la azim pour nga xam ne affaire dafa màgg daf laa bëgg a wax ne la weer wi lay màggal yow agsi na weer wi nga xam ne mën nga cee màggee ndox mi fii la nekkee du pour ndox mi rek pour nga mën a naan pour nga mën a sangu la moo tax yonent bi salaatu mu ne pour ma wax la fi ngay dugg si weer wi ñëw ban weer la mu ne la shahrun azim xam nga ñëpp a bëgg a màgg mooy koo xam ne borom daraja nga boo ne tëll ñi xam ne lii dara la azim yombut déggu ñu naan uzamaa yi diw nañ ko boole ci uzamaa yi am na benn téere mi wax uzamaa ñu màgg ñi ci adduna bi xanaa bëggoo cee bokk yow ñu màgg ñi ci Sénégal xanaa bëggoo cee bokk ñu màgg ñi ci quartier bi xanaa bëggoo cee bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la nag weer wi nga xam ne mën na laa boole ci ñu màgg ñi mooy weer wi qad adallakum shahrun azim ba pare mu ne mubaarak soo bëggee barke aussi préparel mën nga ko am ci weeru koor barke neneen du jëmm waaye lu mu nekk ñi xam ko barke neneen du jëmm waaye lu mu nekk ñi xam ko moo tax ñu naan yàlla na yàlla barkeel njaboot gi yàlla na yàlla barkeel barke mooy lépp barke ak am duñ benn moo tax mu ne la shahrun azimun mubaarak nit ki mën naa am fekk barke wut dégg ñu naan sëriñ si ay borom barke lañ sëriñ bi mën naa ñàkk dara ci kontam mu xëy rey xar 50 000 ñëw mu jëndee ko xar jox ko mbooloo mi kii mën naa am milliard waaye moom dafay garder xaalis bi ñemu barke wut barke bi du feeñ ci moom barke bi mooy li nga utiliser ci sa dund mu feeñ nga lekk ko nit ñi sol ko naan ko xale yi waaye tant que yaa ngi koy garder kooku du barke ci islam
ah barke mooy li nga xam ne yow utiliser nga ko ku ñëw sa kër lekk ku ñëw sa kër naan ah mënoo am alal bu bëree bëri ngay sol benn dara 1 an di ko fóotaat barke feeñut foofu bu ñu waxee benn baat il faut nga xam baat bi mubaarakun mooy lan yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne nag weer wi nga xam ne mën nga ci am barke ñëw na barke mooy yàlla xéewal la alal bi di la garder pas yow nga koy garder tant que yaa ngi garder alal bi lu mu bëri bëri barkewut shahrun fiihi laylatun xayrun min alfi shahr yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer woo xam ne benn guddi mi ngi ci moo gën junnee guddi xayrun min alfi shahr moo gën junnee weer danañ ci ñëw mu ne jaala allahu siyaamahu farida yàlla def na oor weeru koor mu ne farata la xam nga farata ak sunna duñ benn sunna mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def soo ko defee yool bi gën a bëri soo ko bàyyee kenn du la bindal bàkkaar waaye farata mooy loo xam ne soo ko bindee soo ko defee ñu bindal la tuyaaba soo ko bàyyee daan bi dal kon yàlla nee na weeru koor 30 jours yi def naa ko muy farata comme ni nga ko waxee ci alquran yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun nee na c'est pas la première fois may digle or ñi leen jiitu woon ñi ngi doon or kon yéen or leen am na sew-sew foofu ñu njëkk ñi ni ñu daan ooree ak ñun duñ benn de xeetu Nabi sallallahu alayhi wasallam toujours yàlla da leen di ooye falal am na ñoo xam ne seen koor bala ñoo dog dañuy dem ba minuit ba 1 heure parce que aaya bi dafa leen a réeral waaye ñun xeetu Nabi sallallahu alayhi wasallam yàlla date na ko parce que Nabi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu ngeen gisee jant bi muy génnee lu xonq le rek mën ngeen a dog kon moo leeral kon or weeru koor farata la du lu ñuy caaxaane or du lu ñuy caaxaane farata la lu may nag ki am ngànt ku feebar am nga ngànt jigéen bu gis mbaax am nga ngànt kuy tukki woo xam ne tukki bu du may yàlla du tukki foo tukki jaamu yàlla kooku su gisee ne bu dogee moo gën mu dog waaye nag su ooree moo gën ndax yàlla ne ne wa an tasuumu xayrun lakum islam dalay orienté rek danaan la boo mënut soo xoolee ne man nga oor wa qiyaamu leyli yi tatawaan ne na ba léegi yàlla def na naafil yi ngay def guddi mu nekk loo xam ne coobare la yow lay neex rek nga def ko du farata julli nañ gee ba pare yaa ngi ci jumaa ji su la neexee nga xaar naafila bu la neexee nga dem waaye nag boo xaaree moo gën boo xaaree ngay gën moo gën parce que xutba gi dana ko leeral ci kalam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xutba gi kenn bindu ko maam yi kenn bindu ko sang bee ko bind Salman nettali ko nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man taqarraba fii képp koo xam ne jege nga yàlla ci jëf-jëf ju baax jéem a def lu baax man taqarraba fii bi xislati min al xayri ci mbooleem option yu baax yi rek boo ci mën nga def ko mu ne kooku yàlla daf koy bindal mu mel ni ku def farata ku def lu dul farata boo indee përëm ñu jox la xaalis nee na ku def lu dul farata ci weeru koor yàlla daf koy bind mu mel ni farata mu ne wa man adda faridatan kaana ka man adda 70 faridatan fi ma siwa mais ku def farata nag mu ne kon yàlla da lay bindal yoolu ku def 70 farata maanaam ku indi përëm ñu jox la xaalis ku indi xaalis ñu jox la or soo defee loo xam ne du farata ñu jox la lu tolloog farata soo defee benn farata ñu jox la yooli bénéfice yi koo xam ne dangaa def juróom-ñaar fukki farata mu ne la déglul conseil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la woowa charu sabri weeru patience la weeru muñ la muñ pour lan lu tax mu ne la charu sabri muñ ba mën a or muñ ba mën a bàyyi lekk bàyyi naan parce que xëy nga ndekki woo café gi ñëwut naanoo ataaya bi jus bi ñëwut mu ne loolu nag soo muñu doo ko man man ngaa topp sa bakkan moo tax mu ne la woowa charu sabri muñ ba jàkkaarlu sa jabar mu lew la waaye nga ne ko dañoo nekk ci ooru koor mënumaa jëfandikoo ak yow muñ ba bàyyi saboté parce que lu toll ni weeru koor nga oor di def loo xam ne yàlla santu la ko di ñaawal yàlla mu ne loolu soo muñu doo ko man muñ ba mën a def lu baax li la yàlla digal ci weeru koor muñ ba mën a joxe muñ ba mën a jaamu yàlla muñ ba mën a respecté waxtu yu julli juróom muñ ba mën a naafila moo tax mu ne la woowa shahru sabri parce que weeru koor weeru muñ la weeru koor waroon na ci kër gi di yuuxu
parce que yonent bi salaam mu ne noo baaxu day wàññi koor gi muñ ba mën a yokk dépasse bi muñ ba mën a jëflante ak nit ñi jëflante boo xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee parce que nee na weeru koor weeru muñ la muñ ba mën a muñal employé yi wàccee leen ci heure teggi leen coono muñ ba mën a yokk affaire bi yokk salaire bi yëpp yonent discours financement rek la yonent bi moo ko wax boo xoolee discours bi yëpp li mu ci bëgg mooy mu ne ñi am nañ joxe ñi am xaalis nañ génnee parce que yonent bi sallallahu dafa wax mu ne tant que nit ñi richuñ duñ mën a jaamu yàlla gu leer boo xoolee discours bi yëpp yonent bi sallallahu mi ngi bàyyi xel ne nit ñi buñ bloqué xaalis bi nañ génnee partagé loo am partagé kook nit ñi muñal ba mën a joxe li nga am muñal ba mën a invité nit ñi ndogu bi nga am nga invité ci nit ñi mu ne wa sabru thawaabuhul janna nee na muñ bénéfice mooy aljanna wa shaarul muwaasaat nee na gis nga mu ne weeru yemoo la dañoo bëgg fii mu nekk weer woo xam ne équalité dafay feeñ yaa ngi fii sa mbokk ngi nii ngeen a bokk ndey ak baay yàlla may na la mayu ko fexeel nga em ak moom soo ko manee yéen a bokk di liggéey xam nga situation boo ko tenee dimbale ko shaarul muwaasaat pourquoi duñ bokk ndogu ñoo bokk fu ñuy liggéeyee waaye yow mën ngaa am ndogu bu baax man mënuma nga non demal ma dem non sharu muwasaat bàyyil xel conseil yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mu ne damaa bëgg weeru koor ma gis équalité ci seen biir ci dimbalante ci jàppalante ci mbaax ci joxante nangam ak nangam wa sharul muwasaat wa sharun yuzaadu fii rizqul mu'min jàngoon nañ ko bi passé ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne weer la woo xam ne yàlla dafay yokk wërsëgi jaam bi ki gëm yàlla day yokk wërsëgam ci naka moo ko wax moom yàlla ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nañ ko jàngoo nañ fii ne am na benn wulu yàlla bu ne bu weeru koor jotee moom 30 jours yi jeex te wërsëg yokkuwut moom dafay tiit parce que muumin bii boobaa dëgguwut ci moom nee na ki gëm def li ko yàlla sant ni mu ko bëggee or respecté koor gi nee na balaa 30 jours yi jeex rek dana xam ne man yàlla kërim laa dana am bunt yu feeñ daal contrat yu génn wala weste ni ñëw tilka asharatun kaamila dana am lu la bett Yonent bi ko wax mu ne képp koo xam ne man fatara fii saayiman képp koo xam ne dogal nga ku or nee na yàlla dafay faar sa bàkkaar lépp bénéfice bi mooy sa bàkkaar yi nga amoon yëpp yàlla day nettoyer sa yaram ba mu set wecc maghfiratan li zunubi wa itqu raqabati min an-naar yàlla da lay goreel ci safara ñaari bénéfice moo nekk ci ku dogal ku or yàlla dana la évancer say bàkkaar ba pare dana la garantel ne yow doo dugg safara garanté boo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee wa kaana lahu mislu ajrihi min xayri an yanqusa min ajrihi shay mu ne bul yaakaar ne nag waa ji bu la dogalee day jël sa yool mu ne waa ji dana am li nga am te du yàqu ci yoolu ki nga xam ne dafa or dara day bañ nga naan du ma dem di ma dogal di jël sama yool non waa ji bu la dogalee dana am yool bi nga am te du yàq sa yool yow mi or dara Yonent bi salaam bi mu waxee loolu ba léegi del laajte parce que saxaaba yi dañ ñaan ñu ne ko mais Yonent bi ñun ñëpp amuñ xaalis pour mën a dogal ñi or Yonent bi salaam nee na dana am yool boobu ku dogal nit ci benn tàndarma wala kaasi meew wala kaasi ndox gis nga xadiis Yonent bi salaam yomb naa firi mais jafe naa firi moo tax yàlla jox la xel xoolal rek ndax benn tàndarma mën naa suur nit jubluwu ci tàndarma de xoolal ndax kaasi ndox mën naa suur nit xoolal ndax yow kaasi meew mën naa suur nit mais Yonent bi salaam discours am da daan sóoraale pauvre yi bëggu leen a kii daal parce que bu leen tegee ay kilo yàpp mënuñ ko te boo xoolee ñi gën a ñàkk ñoo daan gën a laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen waaw yéen moom def leen li ngeen am rek bu ngeen amee kaasi tàndarma kaasi meew wala tàndarma joxe leen ko mais mënoo amee xaalis dégg xadis bi rek dem jënd ay goro si ndox sànni non moo tax ci feema xadis mu ne la ku suural gis nga mu changé at moo bi Dakar kenn dëkku fi ci village yi lañ dëkk téléphonel dëkk ba ana mbokk yi fa nekk ñi ngay liggéey te amuñ doole laaj leen sa dépasse ñaata la nga ne ko 5000 mu ne 150 000 a ngi nii jàpp ci parce que Yonent bi salaam loolu la wax mere nga ko soyoon nekku ci bokku leen nangam soyoon nekku ci yow yaa ngi appliqué li la Yonent bi salaam wax parce que yàlla mu ne bu ngeen di jëflante jaam yi bu leen xool ñoom niñ mel xool leen ci li ma wax moo tax ñu ne kërim dëgg mooy kuy teral noonam
gardien bi su ma ko jubee du jóg du ma ko jox yonent salaam ne na loolu bokk si jikko islam kii nangam ak nangam yonent bi ne bul xool loolu yow su la waxee ne dogalal koor maanaam biiram bi fees fekk borom kër goo xam ne amul doole yaa ko tene nga compter dépasse yi weeram jox ko waaye kopp meew xam nga ne mënta doxal kenn mais yonent salaam waxam day laal ñi ñàkk laal ñi am moo tax islam ne la est-ce que yaa ngi may alal bi maa la ko jox mais est-ce que yaa ngi njukkal yàlla ci alal bi wala danga ko denc ci banque bi rek yaa ko moom rabbu yàlla nee na kenn moomu dara parce que loo xam ne balaa yàgg tuuti mu jeex wala nga dem ñi séddale ko boo yaakaar ne yaa ko moom yaa ngi nax sa bopp moo tax yàlla ne la defee ko nii moo tax ci financement yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la wa aatuhum min maali llaahi llazii aataakum joxe leen ci alal ji nga xam ne yàllaa ko moom ànd ak yaa ko liggéey mais yàlla ne la non non joxeel ci alal bi nga xam ne man maa ko moom ma dénk la ko ñi nekk samay jàmm ma wax la ne financement bi def ko soo amee amoo ngant mais nag ki denc 5000 francs kooku bu génnee 500 merci lañ koy wax waaye ki denc 1 million bu génnee 500 kooku day ñaawal yàlla dogal ko or li ma ci namm mooy yàlla jubluwu ci ki am dem fële Sandaga jënd ay tàndarma lu mënal nit ñi génneel xaalis bi lañ la wax xoolal mbokk yi ñi ngi tene ñi gën a jege ñi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñoom ñi la gën a sës ñi lay liggéeyal xam nga islam dem na ba nga la sax sew-sew bu garaaw la il faut ñu leeral ko nee na la ki la gën a sës di la jàppale kooku mooy mbokk dëgg parce que mi ngi gis ba pare dooleem da koy sànni ci yow xam nga sew-sew la boo ko waxee ñu ne non alquran nee na zewil qurba firi bi yombut sa nijaay mi am cantine toog ci dëkk bi kii nekk gardien jege la di la xëyal di raxas oote yi di def fleur yi nangam ak nangam mais bala ngaa jox sa nijaay islam nee na la jox ko moom it zewil qurba la de moom dafa jege ñaari yoon dooleem ak bëtam muy gis di nga am léegoo-léeg sax nga koy jox Orange Money mi di ko yónnee xelam di ci ne nga koy jox yow 50 000 rek yónneel ma kii 100 000 yónneel ma kii nangam moom mi ngi gis attention islam dafa sew moo tax mu ne la wa ida xadara al qismata su fekkee waa ji fekkee na séddale mi jox ko xaqam parce que bët baaxul moo tax islam ne la financement bi ma namm fii mooy nit nga suural nit ñi suural kër boo ko mënee suural ñetti nit soo ko mënee suural benn nit boo ko mënee joxeel comme ni nga xam ne moo tax islaam ne la joxeel comme ni la yàlla joxe mimma aataahu llah fa laysa kulluna man fatara saayiman ala mazaqati labanin wa man ashbaha saayiman gis nga mu indaat benn wa man ashbaha gis nga baal mujj bi nee na ku suural xam nga fële mi ngi wax ak ñi ñàkk ñi ne leen yéen am leen fii waaye fii mu ne wa man ashbaha saqaahu llahu min xawdihi shurbatan laa yadmahu xata yadxulu janna mu ne koo xam ne nag def nga loolu yàlla moo la garanté dootoo ñàkk ci sa dund ba pare bés penci doo sonn xata yadxulu janna ba ngay dugg aljanna yàlla nee na doo mar jublu ci mari naan yi waaye nag mu ne yàlla nee na képp koo xam ne appliqué ko nii ni ma bëggee mu ne kooku man maa garanté li des ci dundam mu ne weer la woo xam ne commencement bi yërmande la ci digg bi jéggal la ci mujjanteelmaa bi mooy gore ci safar mu ne wa man xafafa an mamlukihi gafara allahu lahu wa ataqu min annaari foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw mu ne képp koo xam ne oyofal nga pour bëgg foofu la daaneele moo tax bëgguma ko woon a dagg heure bi jot na képp koo xam ne oyofal nga ci employé société bi maa ko moom 30 personnes ñoo ci liggéey 8 heures la ñuy xëy wàcc 5 heures nga oo leen réunion ne leen léegi gannaaw weeru koor la te dégg naa li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci oyofal léegi may naa leen ngeen di xëy 9 heures di wàcc 2 heures fu ngeen mën a wàcc pour oyofal mbir yi daal fukki saako nga daan yëkkati léegi yëkkatil 5 man xafafa an mamlukihi ba léegi bokk na ci oyofal nga teggil nit ñi payoor yi nga xam ne ñu ngi ko doon pay te amuñ ko boo demee ci Nigeria am na bitig yu koy def dañoo wax ne bitig bii moom ku ñàkk kilo ceeb bu ñëwee 250 la koy jëndee ñeneen ñi 500 lañ koy jëndee commerçant yu mag yi dañ koy def ñu baax ñi dañ koy def waxuma la na nga am benn bikku di taabata waaye ñi ko man bokk na ci man xafafa an mamluki yi nga wàññil prix yi ñi nga xam ne dañoo ñàkk ndax te yàlla tax fi sabilillah kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu dénk lii ci weeru koor waaye toujours buy wax day wax ak ñi man yaa allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla ñu boole ci ñi nga xam ne seen loxo day féete kaw waaye seen loxo bu mu féete suuf yaa allahu ya rabbi yàlla ñu may comme li nga wax
ñu mën a dugg ci koor gi bismillahi rahmaani rahim yàlla nag ñu may ñu mën cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ya allah ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla na nga def Sénégal yëpp ñu nekk benn bañ ori ndoor man nga ko ci sa doole ci sa kattan yàlla na nga ko def wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la surtout fi imam bi di toogee ñaan leen yàlla te ngeen óolu ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم أهل له علينا بالأمن والإيمان والإسلام والسلامة ربنا وربك الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة بإسلامي وإيماني